barki borom Tuuba asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi rafetlu jotaay bu baax tey nag suñu waxtaan bu ñu leen indil mooy alxaadi te mooy gide nit ki ci digganteem ak boroomam. Gide nag mooy wan nit ki yoon bi ko jëmale ci boroomam mu mel ni loolee mag ñi war nañ kaa xam waaye rawatina ñun ndaw ñi. sëriñ bi andi ci ay bayit yu am solo kon nag ñu ngi ciy sàkku akub dégloo. bismillahi rahmaani rahim. sëriñ bi ne maa ngi tàmbalee sama mbind mi ci turu yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmaane fii ci àdduna waaye yow man xiyam jëm jëmit mooy borom yërmaane ja nga xamante ne man ko dencal ña ko nanguloon yàllaam doon ko wéetal doon ko kennaan. sëriñ bi ne allahuma yow buur bi di jaahi rasulillahi ci darajaay yonentu yàlla bi te mooy muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na ko yàlla dooli xéewal. sëriñ bi teg ci ne salli yàlla nga dolli xéewal wa sallim te nga dollee musal wa baarik te nga dollee barkeel xalaa seydina ci sa sang ba wa mawlaana tey suñu kilifa ga te mooy seydina muhammad. sëriñ bi tegaat si ne wa alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak ay sahabaam wan suur yàlla nga wasaare xalay naa si sunu kaw barakati ismika dara jaay sa tur boobu te mooy yàlla. sëriñ bi ne tur boobu mooy alxaadi te mooy gide. gide nag mooy teg nit ki ci ab yoon. alxaadi kon dafa bokk ci turu suñ borom ya. sëriñ bi ne ihdi yàlla nga jubal yow yàlla jami xanaa ñun ñépp asiraata yoon ba almustahima te mooy yoon bu jubba. sëriñ bi tegaa si ne wakkun lanaa yàlla nga ñu nekkal yàlla nga ñu defal bi saxiixin ci aji wér bi laa saxiin ci lu àndut ak raaj bi. sëriñ bi tegaa si ne laka ñeel na yow yàlla xitaa bi ci samay waxante yaa xaribu te mooy sa tur bii te mooy yaa xaribu yaa mujjib te mooy aji nangu ñaan yaa man yow buur bi nga xam ne bii ci kàttanam laa zamani la taxaw man xayru xajib gën gi kéemaan. sëriñ bi tegaa si ne xëbli yàlla nga ñu may wali lazina ak ñi nga xamante ne xattaxaa làqu biyaa ak ñi nga xam ne dañoo aju ci man ñëpp rek rawatina ak samay taalibe. sëriñ bi ne yàlla nga ñu may xuddal te mooy ak njub naq la xoo mooy njub da nga xamante ni dinañu booy bii ci sa njub googu bi xayri lu jum ci ab yiw. sëriñ bi ne iyaaka yow doomu yàlla nax badu la ñuy jaamu wa nastahiin te ñuy sàkku ndimbal sa yow yàlla. sëriñ bi tegaal si ne fa innaka naka yow nax badu sa dëgg-dëgg yaay ku ñuy jaamu